devant le nom waaye lan lay jariñ pour déterminer ko maanaam ñu xam ne lii la góor la wala jigéen la benn la lu bari la lu ñu xam la lu ñu xamul la moom loolu lay jariñ. exemple nga ne bu ñu xoolee ci article défini yi dafa am lu ñuy woowee article défini ak lu ñuy woowee article indéfini am aussi lu ñuy woowee article partitif. exemple bu dee ci article défini yi mooy lu ci mel ne le la les et cetera nga ne exemple le livre la table les enfants. le livre lan ñoo ñuy xamal ne livre bii dañ ko góoral le lan moo ñuy xamal ne livre bii benn la le nga ne la table lan ñuy xamal ne table bi dañ ko jigéenal la lan moo ñuy xamal ne benn la les enfants lan ñoo ñuy xamal ne xale yi du benn les bu dee lee nag mën na jël comme góoral bi mën na jël jigéen maanaam mën na jël masculin mën na jël féminin. ñu ñëw ci article indéfini nga ne un une des un cahier da ngay gis ne lu ñu góoral la ba noppi benn la. une pomme lu ñu jigéenal la ba noppi benn la mooy singulier. des stylos loolu lu ñu góoral la waaye ba noppi aussi pluriel la mooy lu bari la. article partitif ñu mën ci citer lu ci mel ne du de de la boog dimanche de avec l apostrophe ak de et cetera nga ne exemple nga ne je bois du lait je bois du lait